yéene kaay ñu ne koy nafaral. UCAB FM. li gën a fës ci yéene kaay. Papa Saer Mbaye. ngelawul peex moo xam ne kon moom la ñu gis ci diggante Ndakaaru Bamako yéen kaay yu bëri moom la ñu xëy di xamle ne daan yi nga xam ne kon CEDEAO tegoon nañu ko ci kaw Mali dégg nañu ko yéen kaay bi xëy di xamal ne ndaje mi nga xam ne kon kilifa nguur yi nekk ci biir Afrique soowu jant doon nañu ko amal ci Accra ci pays réewum Ghana ñoom nag jël nañu ci ab dogal daan yi nga xam ne kon moom la ñu tegoon ci kaw réewum Mali loolee dindi nañu ko yéen kaay yu bëri xëy di xamal ne kay nokkiwaat dëgg moom la ñu gis ci diggante bi nga xam ne kon moom moo di diggante Sénégal ak Mali ci li nga xam ne kon mooy jëm ci wàllu ko dem ak dikk bi yéenekaay bi xëy di xamal ne kay daanaka mën nañoo wax ne diggante Ndakaaru ak Bamako yéenekaay bii di Le Soleil moo xëy di xamal ne daan yi nga xam ne kon tegoon nañ ko ci kaw Mali te nag loole ñu mujj ko dindi ci juróom-benn fukk ak juróom-ñett ci téeméer boo jël ci wàllu ko dem ak dikk bi loolee nag doonoon ci loo xam ne kon ci aéroport bu Ndakaaru daanaka ca lay jaar loole doon na loo xam ne kon ak ngelawul peex dëgg lañu ciy gis ci li nga xam ne kon moom moo di nekk ni su naataangoo yi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu lijjanti bi moom doon mbirum affaire mi loolee gis nañu ne ci nii nga xam ne kon moom la ñu gis loolee dafay doon loo xam ne lu gën a yomba am la client boo xam ne kon ñàkkoon nañu ko yéenekaay bi xëy di xamal ne kenn ku ci ne ci ñaari réew yi soxla woon nga sa bopp lool su naataango yi ba tey xëy di xamal rek ne jamono ji ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu koom mi ak lijjanti bi ci wàllu koppar yi ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di opérateur économique yi nekk ci biir Sénégal ñoom rafetlu nañu lool li nga xam ne kon moom moo jëm ci wàllu ko daan yi ñu tegoon ci Mali te teggi ko ndax yàkkamti woon nañu ko lool ba ñu mën a dem ca Mali di lijjanti seen ay mbir yéenekaay bi xëy di xamal ne waa Mali itam kenn gënu leen ko woon yàkkamti ndax jafe-jafe yi ñu ngi ko doon dund sunaataango yi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku mbir mi moom du ñàkk ay jeexital yoo xam ne kon dana ko am ci diggante bi réccu goo xam ne kon Mor Talla Kane di directeur exécutif bu confédération nationale des employeurs du Sénégal moom nag moo ngi ko cay fësal ne nag luñ ci mën di nemmeeku daan yi nga xam ne kon moom lañu ci gis lu jëm ci wàllu ko koom bi moom loolee doon loo xam ne kon daanaka duñ ko gaaw fàtte Le Soleil yéenekaay moo ñu koy nettali juróom-benn fukk ak benn le sommet ordinaire bu chef d'état et de gouvernement yi nga xam ne kon doon nañu ko amal waa CEDEAO fa fecc ak niki dibéer ji ca réewum Ghana yéenekaay bi moo xëy di xamal ne ca lañu jël dogal ne nag daan yi nga xam ne kon ci wàllum koom la aju ak ci koppar ci li nga xam ne kon moom moo di CEDEAO tegoon ko ci kaw réewum Mali yéenekaay bi moo xëy di xamal ne weeru ko janvier wi ñu weesu lañu ko tàmbali woon booba ak léegi yéenekaay bi xëy di xamal ne nag ni jamono ji fi mu toll nii daanaka mën nañoo wax ne ubbeeku nañu loole nag dogal bi ca saasa lañu ko fas yéene jëfe loolee la waa CEDEAO dogal su naataangoo yi xëy di xamal nag ne la jamono ji lu jëm ci wàllu ubbi waatu frontière yi Mali yi nga xam ne kon dañu koo tëjoon ci mboolem réewu Afrique soowu jant yi doon CEDEAO yéenekaay bi moo xëy di xamal ne loolee kay jafe-jafe dëggantaan la juraloon askan wa fa ne di waa Mali ak ñi nga xam ne ko ñoom lañu diggandool daan yooyu jëm ci wàllu koom yéenekaay bi xëy di xamal rek ne li nga xam ne kon moom lañu ko jagleloon ñenn ci kilifay réewu Mali yi nga xam ne kon ñoom jamono ji lu jëm ci wàllu ko seen ay koppar ak ñoom seen jafe-jafe yooyu loolu nag jeexagul ndax daanee moom dindeeguñu ko yéenekaay bi xëy di fàttali ne weeru janvier wi ñu weesu chef d'état doon kilifay nguur yi nekk ci CEDEAO ñoom nag dañoo jëloon ab dogal ne dañuy tëj frontière yi Mali yi yéenekaay bi xëy di xamal ne mboolem réew moo xam ne kon dafa digaloo moom te bokk ci CEDEAO frontière ba dañu ko tëj yéenekaay bi xëy di xamal ne waa Guinée donc ñoom ñoo jëfe wudoolu mel yeneen réew yëpp dañu ko jëfoon yéenekaay bi xëy di xamal rek ne lu jëm ci wàll ka lenn ci produit doon jumtuwaay yi nga xam ne kon dañu koy soxla jawrat na li nga xam ne kon moom lañu jëfandikoo ci wàllu lekk gi loolee moom bokk ci woon yéenekaay bi xëy di xamal ne jamono ji nag dogal ba wàcc na daan yi dindi nañu ko fi mu toll nii la des kay mooy benn daan yi mooy yi nga xam ne kon dafa soxal lenn ci ay kilifay réewu Mali te nag seen ay koppar yoo xam ne kon dañu koo téye woon loolee moom daan yi dindeeguñu ko yéenekaay bi xëy di xamal ne jamono ji luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu woowule taxaw nañu tem ngir mën a xool naka lañ mën def ba lijjanti Mali ak la nga xam ne ko ñu ngi koy dund enquête yéenekaay moo xëy di xamal nag ne fi mu toll nii lu jëm ci wàllu ko dogal yooyu dafa fattoon lool waa Mali ndax nag nooy jafe woon na leen lool ci li nga xam ne kon mooy xojoon nañu leen ko Le Quotidien yéenekaay ne kay jamono ji Mali ngay nooyi waat bu baax ba ma ko koy fi mu toll nii daanaka lu jëm ci wàllu ko ndaje mi nga xam ne kon moom la njiitu réew yi doon amal ci Gànna niki ci bëccëgu démb gi moom du ko gaaw fàtte yéenekaay bi xëy di xamal ne sant dëgg lañu ca def ndax li nga xam ne kon moo di daan yu teg woon na ci seen kaw loolee dindi nañu ko CEDEAO yéenekaay bi xëy di fàttali ne dindi na daan yi nga xam ne kon tegoon na ko ci kaw Mali yéenekaay bi di laas
ba tey ma nga ca xëy kay mel na kuy nokkiwaat noonu la ko waxee su naataango yi xëy di xamal ne askanu Mali kay noyyi waat nañ dëggantaan Walf Fadjri quotidien moom itam daanaka ca loole la gis ne nag jamono ji xëttëri Mali kay jamono ji ngelaw lu bëre bëri dugg na ca ndax naka nooyi bëggoon na ko daanaka juróom-ñeenti fan ci weeru janvier wi ñu weesu booba ak léegi ay jafe-jafe dëgg lañ doon dund ndax li nga xam ne kon te tëjaloon nañ leen ko buntu daanaka réew yi fenn fu ci ne fuñ bëgg a jaar jafe-jafe lañu fa doon dund yéene kaay bi xëy di xamal rek ne jamono ji nag yëf yi moom fi mu toll nii ña nga cee am ak jafe-jafe ak li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko CEDEAO rawatina ñi nga xam ñoo ca des kan lañu koy dindi yéene kaay bi xëy samplaay bés bi le jour moom ma nga del si waat ca yàqate gi nga xam ne kon amoon na ca lycée Ousmane Sembène ba nekk ca Yoff yéene kaay bi xëy di xamal ne jamono ji luñ ci mën di nemeeku lu jëm ci wàllu ko yaradiku goog nga xam ne kon gisoon nañu ko ci ay table banc yoo xam ne kon dañu koo tojot ay fenêtre yoo xam ne kon dañu ko yàqate ay kay yuñ doon xottite yéene kaay bi xëy di xamal ne benn classe 4e C ba nekk ca lycée Ousmane Sembène ba ca Yoff yéene kaay bi moo xëy di fàttali ne luñ ci mën di nemeeku jamono ji nga xam ne kon ci lañ doon tëjee l'école ci lañ doon defee jëf joojële yéene kaay bi xëy di xamal rek ne luñ ci mën di nemeeku lu toll ci fukk ak juróom benn ci ay élèves yoo xam ne kon ràññee nañu leen ca yéene kaay bi moo xëy di fàttali rek ne jamono ji lycée Ousmane Sembène ba ca Yoff yéene kaay bi moo fay xëy di fàttali rek ne jamono ji daal luñ ci mën di nemeeku ki nga xam ne kon moom moo di Ousmane Dieye am fukk ak juróom-ñetti at moom nag teg nañu ko loxo yéene kaay bi xëy di fàttali ne moom nag dañu koo defere ci fi nga xam ne kon moom moo di parquet ba sunu naataango yi di fàttali rek ne jëwriñ ji yore wàllu ko njàngale mi ne loolu nag ay daan moom du ca mën a ñàkk benn yoon Dakaractu.com nekk ci internet bi moom ma nga ca màkkatul mukaram yéene kaay bi xëy di fàttali ne li nga xam ne kon moom moo di mbas mi di coronavirus gàllankooroon aj màkk gi daanaka ay at a ngi ni sunu naataango yi xëy fësal nataalu kenn koo xam ne kon ma ngay armal waaye itam lu jëm ci wàllu wi nga xam ne kon moo di aj màkk ga yéene kaay bi xëy di ko tënk ne nag luñ ci mën di nemmee ko ay njombe ak itam ay jafe-jafe dem yoo xam ne kon jot nañu ko caa gis naataango yi Dakaractu.com xëy def ci aw xëtu yaatu woo xam ne kon ma ngay fàttali lu jëm ci wàllu ko li nga xam ne kon moom moo di aji gu ñoo ngi ko cay aji yéene kaay bi Dakaractu.com ba tey ca la ñuy dese rek Air Sénégal ak jafe-jafe yu ñenn ci askan ñoo ngi ko cay jànkoonteel aéroport bu Milan Malpensa ca la ñu ne ña ngi ñuy xamal rek ne bëri na ci ay doomu aadama yoo xam ne kon jëloon nañu roplaan googale ay jafe-jafe yoo xam ne kon ña ngi koy jàmbat ngir bëgg rek ñu taxawu leen ca muy ay vol yoo xam ne kon dañu koo tardeel yenn ya nag daanaka dañu ko mujj dindi yéene kaay bi xëy di xam la rek ne la leen ca metti mooy daanaka lu ci bëri bëri loo xam ne kon war nañ ko ca xamuñu ko fi mu toll nii sunu naataango yi ñu xëy rek di fàttali mbir mi ne nag nañ leen ca taxaw lu jëm ci wàllu ko décharge bu Mbëbës bi nga xam ne kon mbalit ma lan fay sotti yéene kaay bi di eMédia.sn moo ci defub gëstu bu yaatu di xam ne dëkkandoo yeen ñoom nag fi mu toll nii lii nga xam ne kon moom moo di seen i jàmbat ak seen i ñuggu-ñuggu xol lanu cay bennal ngir rek ñu taxawu leen ca ci lu jëm ci wàllu wala jeexale ko ak yéenekaay bi di igfm.sn moom nag ma nga ca ki nga xam ne kon moo di supporteru Sénégal bi Paco lay wuyoo yéenekaay bi xëy di xamal rek ne ginnaaw bi nga xam ne kon dañu ko refoulé woon ca fi nga xam ne kon la doon dem doon na Égypte googee ngir mën a jàppale ci gaynde basket yi yéenekaay bi xëy nag di dalal Paco ma ngay nettali la nga xam ne kon moom moo di tournéem doon refoulé boobu ñu ko refoulé naka la ko dundee mbokk yi yéenekaay yaa ko dig la jëlëg inshallah. UCAB FM li gën a fës ci yéenekaay yi Papa Saer Mbaye